alhamdulillahi rabbil alamin asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu mbokki ami internet bu association taxawu ñu wéré di TV bay Pape Niang dellu si di leen nuyu fañ leen daan nuyoo te di leen sant bu baax di leen gërëm di sant mboolem koo xamante ni mu ngi àndandoo ak ñun ci liggéeyu yàlla bile moo xam mu nekk ci biir réew mi baa mu nekk ca bitim réew ak fu waay mënti nekk ñu ngi lay nuyu di la ziyaar wax dëgg yàlla xam naa ni ragal naa ñenn wala ñu néew ci sénégalais yi dinañ wax ni Baye Pape Niang léegi daal day def bis bu yàlla sàkk mu dugal kaa weer wi mooy weer wi nga xamante ni ci laa gane si jamono te weeru ndimbal la weeru yërmande la weeru dimbalante la te jëmmi yàlla rek tax weer la woo xamante ni mooy jàngal yeneen weer yi ana nan la ñuy jaamoo yàlla weer la woo xamante ni mooy jàngal yeneen weer yi ana nan la ñuy sàkkoo ngërmande yàlla weer la woo xamante ni weer la wuy jàngal yeneen weer yi nan la ñuy def ba am ngërmande suñ borom weer la woo xamante ni mooy jàngal yeneen weer yi nan la ñu war a taxawoo ki tawat amut lu mu fajoo ñàkk ba ñàkk lu mu lekk ñàkk ba ñàkk lu mu fayee location ñàkk ba nar koo génne te loolee lépp li ko sabab mooy tawatu doomam tax lépp lu mu amoon mu def ko ci dem na ba talatul a lekk talatul a naan talatul dara moo tax mu ñëw jàkkaarloog yéen bonne volonté yi yéen jaamukatu yàlla yi yéen defkatu lu baax yi kii nga xamante ni nag wax dëgg yàlla moom mooy xale bu ndaw bile su ma ko gisee sama xel day dem ci Baye Modou Lo mi nga xam ne 13 ans la am di dund souffrance bu doy waar su ma ko gisee sama xel day dem ci Ndiaga Fall mi nga xamante ni ma nga dëkk fële ca Mbagam diwaanu Rosso nga xamante ni ñàkk nañ ci moom lu ëpp 1.500.000 te wax dëgg yàlla taxawaay bi ko hôpital yi waroon a taxaw ba léegi sax am na ak càggante gu ci am waaye buñ gisee tey ki mu dal di jigéen ki mu dal di xale ki mu dal di muuminu yàlla ki mu dal baayam teel koo yar ci diine islaam ki mu dal muur ay cëram ki mu dal muur boppam ki mu dal bëgg doon mag bëgg màgg mu ni bi mu juddoo dañoo yaakaaroon ni couche bu bari biñ koy couche moom moo tax ñu jàpp ni moom mile couche bee tax munul dem wanag ndekete yoo moom bi mu juddoo fi muy demee wanag foofu dafa am jafe-jafe ba tax sax mënta dem wanag bi ñu ko découvrir ñu jël ko yóbbu hôpital ma ne xale baa ngi dund loo xam ne mënu koo wax ku yàlla bind ci aw metit ci tartar ci tiis wu doy waar mënuma woon sax jël vidéo bi mënuma ko parce que am na loo xam nit mënu ko xool ba pare li ci gën a doy waar mooy amul poche dem naa indi ay poche yu bëri mais poche yi mënul jàll sax ci li nga xamante ni moom moo génn ci xale bi ba pare li ci gën a doy waar ànd ak odeur boo xamante ni nii moom sax du ko mën a noyyi waxantuma laak ñi dëkk ak moom waxantuma laak ñi mu war a bokkal oto waxantuma laak ñi mu war a bokkal fu muy fajoo waxantuma laak papaam ji nga xamante ni mënu koo daw mënu koo beddi mënu koo sànni mënu koo toroxal jamono bu nekk yaa ngi koy gis mi ngi taf doomam ci kawam di ko bu dee wér rek moom lay jaayee sama dund gii dinaa ko jaayee sama dund gii ngir nga wér jërëjëf sunu baay yi jërëjëf sunu wayjur yu góor yi jërëjëf sunu wayjur yu jigéen yi ñoom ñoo sacrifier seen dund ngir ñun ñu dund waaye ñun ñu fas yéene toroxal seen sunuy ndey toroxal sunuy baay fàtte nañ lu ñu daj ci ñoom bala ngaa xam ni doom neexee nga am ko bala ngaa xam li sa wayjur daj ci yow nga am doom ba commencé daj ci moom ay coono may sàkku képp koo xamante ni yaa ngi may dégg te jëmmi yàlla tax xale bii dañ ko war a sauver xale bii dañ ko war a tàggaleeg fitna bi nga xamante ni moom la àndal dox bu baax sax mënu ko dox bu baax sax mënu ko
nga dégg ko lan nga bëgg mu ni damaa bëgg a wér soo wéree loo bëgg mu ni damaa bëgg a jàng alquran may woo ahlu islam di woo ñi nga xamante ni ñooy bëggee alquran di woo ñi nga xamante ni ñoo gëm Seyduna Muhammad maa ngi leen di woo ci xale bi te jëmmi yàlla tax jullitu yàlla yi askan wi dimbali leen xale bii nee na lu tolloog atu yàlla fayuma location ba maa ngi nii ñu may waaj a génne te buñ ma génnee ana fan laa jëm ak sama doom allahu akbar allahu akbar allahu akbar nañ ko jàppale nañ ko soutenir nañ ko sauver lillahi wa rasulihi lu ci waay def sa bopp nga ko defal jërë ngeen jëf salaamaaleykum wa rahmatullah waa ànd taxaw ñu Wéradi TV ñoo ngi leen di nuyu fi ñu leen daan nuyoo di nuyu mboolem koo xamante ni yaa ngi seetaan ànd taxaw ñu Wéradi TV yaa mbégte bu baax a baax dellu siwaat tey ci niñ ko daan defee rek saa su ngeen ñu gisee ci kanamu écran bi bala ñoo yëgsi ci li ñu tax a jóg tey ñuy nuyu ki nga xamante ne tey moo tax bu ñu gisee ku feebar ñu am yërmande ci moom bay lijjanti nu ñuy def ba yàlla may ko tan muy Baye Pape Niang mi nga xamante ne mooy kilifa lii ñu nekk muy social bi ñu koy nuyu di ko jaajëfal ci liggéeyam bu rafet bu muy def ci mbooleem ñi nga xamante ne tawat nañ te bëgg ndimbal. génneel ko poos ci wet gi tey baayam lu ne mu daj ko ci ak ay mbokkam ba tey ñu jaaxle ci ndax xaw cee néew doole tax ñu bëgg ku leen ci dimbali looloo waral tey ñu war a def vidéo bi. bala ñoo sore ci wax ji dañu lay nuyu salaamaaleykum ku baax. waaleykum salaam. naka nga tudd. Abdou Salam Diallo. Abdou Salam Diallo. waaw. kii nga fi indi tey salan sama doom la. sa doom la. sama doom la. moom lii ko dal nii kañ la ko dal. dafa juddoo ak moom encore teeluñ koo xam ba mu am 1 an. moo ñu gën a sonal. jamono bi ngeen xam ne am na lu ko dal. yan kii la wane. nan ngeen xamee ne kii am na lu ko dal ba tax ngeen jël ko yóbbu hôpital nan la feeñu. parce que da doon biir bi moo doon fees te encore day nekk 1 semaine du dem douche buñ ko yóbbee hôpital waa hôpital sax teeluñ ko xool sax dañu bind rek ñu ne biir bi moo seere ñu bind ordonnance boobu sax jënd naa ko lu bëri xaw ma woon ndekete affaire bi dafa fat après su benn poste de santé laa ko yóbboon femme boobu moo ko vérifié xool ndekete xale bi dafa ñëw malformation te balaa loolu na fekkee xale bi parce que am na 1 an ñu soog a xam ne nag fu muy demee douche foofu amul fes amul carrément dafa fat léegi il faut ñu opérer ko opéré nañ ko hôpital régional bu Thiès 2017 2018 2019 ñoom ba ñu yaakaare kii na ñu delloo ko ñu yaakaare baax na min ndekete affaire baaxul affaire fataat après ñu joxaat ma kayit pour ñëw hôpital Fann 2019 laa ñëw hôpital Fann ba léegi nii keroog waa hôpital Fann ñoom tamit
ñu ne instant nii seen kii bi xam dafa am problème ñu renvoyé ma hôpital CTO instant nii papier c'est hôpital CTO laa nekk di lijjanti instant nii waaw. Fann ñoom ñoo ko opérer wala kon CTO moo ko opérer. non Fann opère nañ ko hôpital Fann opère nañ ko si maanaam si salte bi fu mu war a génn ñoom opère nañ ko foofu 3 fois ñu ngi koy opérer foofu. waaw ñoom ñu ne léegi foofu baax na léegi pour problème delloowaat poste bi ñoom moom la ñu kiiwagul moom la ñu war a defaat mais ba léegi ñu ngi ma jox rendez-vous ba léegi rendez-vous gis ma ko. lan moo waral ñetti opération yi mu am kon. chaque fois dañ koy bëgg a delloowaat ba pare ñu ne affaire bi dafa xat il faut ñu opéré waat ko encore ñu dem ay 5 mois 6 mois ñu ne ñu programme pour delloowaat affaire bi. ñun encore affaire bi dafa fataat encore ñu opéré waat ko encore loolu moo indi opération bu bari bi hôpital Fann. instant yi dafa des beneen opération wala lan moo tax ba léegi dugalaatuñ ko. non ñoom instant yi ñu ne seen bloc fi mu nekk dafa màgget dañ ko tëj ñu ngi tabakaat feneen te boobu paregul léegi ñu ne loolu moo tax instant yi nii mënuñ ko dugal parce que instant yi nii ñoom seen matériel bloc bi lépp dañ koo tëj liggéeyuñu instant yi nii affaire opération loolu moo tax ñu renvoyé ma hôpital CTO. léegi hôpital CTO bi nga demee moom yan jafe-jafe nga fa am ba tax dellooguñ ko ba léegi. non ñoom instant nii dem naa foofu ñu tijjil ma benn kayit dafa am benn analyse bu ñu ma bindal analyse boobu ñu ne parce que man Thiès laa dëkk ñu ne mun naa def analyse boobu Thiès te hôpital Thiès fan yii lépp ñu ngi grève chaque jour su ma demee ñu ne docteur yi ñëwuñ dañoo grève ba léegi nii analyse baa ngi nii mënumaa def analyse bi léegi te waa hôpital CTO résultat analyse boobu la ñu xaar. pour ñu xool ndax mun nañ ko programme delloowaat affaire bi. jamono bi mu tëddeeg léegi yan jafe-jafe nga dund ak moom ci hôpital yi. hôpital yi moom koy dund naa jafe-jafe bu nekk parce que yan saa yi damay jóge Thiès ñëw Dakar 5 heures du matin yegg si fii ay 7 heures 8 heures yenn na fa ba léegi nii man lekk naan saa du ma ko def même tey nii bi mu tey maa ngi départ boobu 7 heures ba léegi nii gis na lekkuma sax naanuma jafe-jafe kay mënuma ko compter sax. est-ce que jafe-jafe yi ngay dund ci hôpital bi wàllu xaalis la wala lan la wala. wàllu xaalis wàllu coono bi rek ñëw toog yenn saa yi da ngay jóge Thiès ñëw yendu si docteur yi duñ la saa xool ñu bàyyi la noonu boo kiiyee ñu ne docteur yi wàcc nañ nga obligé encore ñibbiwaat bu kiiyee encore man maa obligé encore di woowaat keroog dem naa fa xooloo leen ko affaire nu mu dem ñu ne encore da ngay ñëw bis tam nangam. paase li ma paase diggante Dakar rek instant nii su ma calculé boobu rek su ma ko jotee instant nii mun naa si am terrain wala kër mais fekk paase bi rek dem jóge Thiès ñëw Dakar ñibbi jóge Dakar ñibbi Thiès. dañoo gis ay couches ngay takk ci xale bi kii bi mu génnee amul ay poche loolu lan moo tax nga ciy def ay couches. voilà boobu parce que poche lañ ma doon bindal te poche bi maa ngi ko doon jënd benn bi nekk 3850 bi ma demee ba affaire bi depuis 2019 ñu ngi koy génne nii couche bi depuis 2019 maa ngi koy takk nii. man nag yaayam ñoo koy takk léegi loolu moo tax man ne léegi poche bi mënutuma koo jënd parce que affaire bi ça dépend affaire bi yenn saa yi mun na gaaw a génn te bu génnee poche bi fees da ngay changer poche boobu léegi boo calculer léegi par exemple léegi boo jënd ñetti poche par jour boobu léegi xam nga xaalis la 3850 waaye ñetti poche par jour. ñetti poche par jour 3000. voilà après ci laa ne léegi est-ce que mun nañ ma xoolaal beneen solution. pour ma bañ a jënd poste bi après benn docteur mu ne ma wax léegi def naa la xool manière ni ngay defee fekk nga def ko couche léegi ni mun naa jënd paquet couche ñu utiliser couche boobu waaw. est-ce que kon ñoo ko déggandoo couche yi poche yi pour mu jënd ko day cher 3800 te dégg nga li mu wax nee na génn bi day gaaw léeg-léeg nga def ko ci tuuti ngay toog mu génn bu feesee da nga koy sensé waat te doole demewut noonu ba fu mu toll mu mën a am poche yi. tax muy jënd ay couches di ko ci takk te loolu du solution bi xaj na dañ koo xoolal rek nu mu xaw a mën a yombe ci moom ba mu mën a def li mu bëgg a def waaye wax dëgg yàlla ku xool xale bi xam ne li ko dal metti na te it sonn na te it soxla na ndimbal ndax dégg nga li mu wax léeg-léeg ma xëyee Thiès ñëw ba Dakar du ma ndékki du ma añ du ma def dara ndax du ma tal sax du ma am sax lu ma lekk te damay ñëw ba fii léeg-léeg sax duñ ma faj ndax du ma indi sax li ma war a fajoo kon metti na ci moom wax dëgg fa yàlla. yan jafe-jafe ngay dund bi mu tëddee boobu ba léegi ci kër gi. kër gi moom sax ni borom kër gi sax dama koy kontaan si moom ba léegi sonal ma affaire luwaas parce que am naa sañ presque 1 an nii fay ma ko luwaas
ba léegi-léegi neen sax nii nee na ma wax dëgg yàlla kër bi dafa màgget di ko bëgg a defaraat léegi est-ce que mën naa uti feneen àndataan ba mu defaraat kër gi bon kër gi moom moom maa ngi koy ñaanal moom tamit borom baax la ba léegi sonal ma affaire luwaas moom mais instant nii dama war a génn foofu dimanche bi di ñëw fi may dem noonu foofu moo xaw ma lan laa fekk foofu waaw. dañ ko war a génne ndax yore na boru luyaas nee na toll na ci at mu fi mu dëkk mënu koo fay boole kook doomam feebar mu bëgg koo faj te yaakaaru ci kudul ñi nga xamante ne ñooy saytaan ànd taxawu ñu Wéradi TV ak Baye Pape Niang mu leen di tàllal loxo lan ngay wax ñi lay seetaan ngir sa doom ji feebar ngir ñu jàppale la ak tey buñ la génnee fan nga nar a jëm. saa ni su ma génne dama ñaanal képp ku ma dimbale ba ma génne te ñu ngi may dimbal sax boobu ba léegi ma wax dëgg yàlla maa ngi ñaanal ñoom ñëpp képp ku ma dimbal ak yéen tam maa ngi leen di ñaanal bu baax voilà ku ma ko génneel fii daal ku ma dimbal ba ma génne fi waaw génne na ma fi ma dugg foo xamante ne jafe na si man lool saa ni liggéeyatuma defatuma dara daal parce que gis na xale bi. parce que ñoo ko gisandoo daanaka mi ngi tuur sax ay xéewal ndax xaj na boroom kër am ak njaboot boo sañoon li sa njaboot di dunde doo am problème mu fu ñu tëdd doo am problème mu fu ñu dëkk waaye dégg nga ko luyee ci kër toog fa 1 an fayoo ba nu jox la délai dimanche bii di ñëw te amoo foo jëm te dégg nga li mu wax xaw ma sax fu ma jëm metti na mi nga xamante ne moom la tawet ji dal muy gone ko xool xam ne wax dëgg yàlla ay atam bariwut nan nga tudd Aysa nga tudd Aysa lan moo lay metti waxal lan moo lay metti biir bi. sa biir bi mooy metti lan nga bëgg ku la ko defal dama bëgg wér. nga bëgg ñu jàppale la nga wér comme ni ma ko waxee sànq bi may commencé koo xool sa xel dem ci Modou Lo koo xool sa xel dem ci Ndiaga Fall noonu nag ngeen ci jàppale woon ñi nga xamante ne yàlla tegoon na ci loolu seen loxo muy Baye Pape Niang noonu la ñuy ñaane ngeen jàppale waat ñu ci sunu rakk ji ba yàlla delloowaat ko ci sagoom jàppale waajuram wi nga xamante ne dégg nga li mu wax fa mu dëkk am na fa borob location 1 an ba ñu war koo génne te tey bu génnoon nee na xamut fu mu jëm kon nañu ko dimbale te yàlla rek tax ñu leen di tàllal loxo am ci yéen yaakaar ndax saa bu ñu fi masee tàllal loxo rek def ngeen ci li ngeen ci war a def comme ni ñu ko jiitale woon na kilifa gi nga xamante ne tey bu nu nekkee ci lii moom moo ko waral moom mooy ay Pape Niang kon moom dañu koy ñaanal ndax wallaahi lasim li may wax rek bu ko yàlla mayoon li mu may ñenn ñi nit dootu sonn ci kaw suuf yàlla mayu ko ko de waaye fi mu fa a féete jaam ñi lam ca man ma nga ca te ñoo ngi koy ñaanal suñu borom gën koo yokk ba lépp lu mun a ma ci jaam ñi rek yàlla defal ko ko